Cheikh Ibrahima nee na man maa laaj yàlla ne ko wan yoon moo gën a gaaw ci yóbbu nit ci yow mujjub jamono ne suñu borom ne ma tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam Cheikh Ibrahima nee na moo gën a gaaw yóbbu nit ci yàlla mujjub jamono nee na ma ne yàlla jox ma ko ma yóbbaale moo tax gis nga ko tey tuuma yëpp moom lañ ko féetale te li baax lépp moom la ne Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma man Bamba ji ba muy door dañu noon du sori mu ne ma man mi maa ko fent maa toog ci perong bi Cheikh Ibrahima ni ci biir ma ne Bamba ji ba muy door dañu noon du sori mu ne ak kàcc nañ de ma ne ñene woon du sori seeni taw jébbalu na mu ne ah ndeke wax naa dëgg ne ma bëgg lu ko neex nag ne ko faal yaa ko jëkke te faal yaa ko mujj mu ne ah Cheikh Ndiaye daabaay bu ma fen loo jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkke lii ñuy dox di ci dox ñëpp di ci tedd Cheikh Ibrahima Fall la tax nee na sama yoon wi deful woon lu yàlla diglewul ku ko attan moo fi amul woon mais boo demee ci lawaaqi il laxyaar téeri imam Shahrani boobu te sëñ Moussa Kanaan imam Shahrani Kamal téerim ba bambalay misaal giñ na ne mooy aboo rijal xutbu yi woon ci xarn bi mais boo ca demee di nga gis jullit boo xam ne dafa ne du julli du woor borom xam-xam yi nag bu subaa ñu ne est-ce que téere boobu am na mais da ngeen di dem xooli ko Chérif Majsoub mu ngi dëkkoon Maristan al Mansouri wa kaana radiyallahu anhu yaakulu fi nahaari ramadan daf daan lekk bëccëgu weeru koor ñu ñëw ne ko lan moo tax ngay lekk bëccëgu weeru koor mu ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi man mii di wax ak yéen yàlla moo ma bind goreel ma moom la soob. avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk si ñi koy njëkk a jot jaajëf. من كيد من خلا وسال بنات الخلد